mbokki internet yu nuyu nañ leen di leen jaajëfal tey nag dañuy ñëwaatoon yéen ci seen émission astuce et santé naturelle astuce bi ma leen indil tey mooy eau de gingembre maanaam ndoxu jinjeer ñu bari nag xamuñu ni ñuy defaree ndoxu jinjeer boobu parce que yàgg nañ di ko def te gisuñu ci benn changement tey nag laa leen di wax ndoxu jinjeer boobu nan nga koy defaree ba mu amal la njariñ ndoxu jinjeer boobu soo ko bëggee def da ngay daal di jël jinjeer nga daal di koy râper ba mu sew mais nag attention doomu jinjeer boobu warta passé 4 grammes nga daal di jël ndox 1 litre et demi maanaam litre ak genn wàll nga baxal ko ba mu bax nga jël moosu jinjeer boobu nga râper woon ba mu sew ruuj te ma dellu di leen fàttali ne moosu jinjeer boobu warta ëpp 4 grammes nga daal di ko ciy sotti boo ko ci sottee nga wàññi sa gaz ba mu yem maanaam à petit feu nga bàyyi ko mu infusé wu maanaam mu yàbbi pendant 15 minutes soo paree ci loolu nga daal di koy teggi su la neexee nga def ci limon su la neexee tamit mën nga ko see def ça dépend ci consommateur bi ça dépend tamit ci goût yi maanaam nan ngay jëlee ndoxu jinjeer boobu kaasu ndékkeekaay bi ngay ndékkee avant ngay ndékki nga jël ci kaas avant ngay reer nga jël ci kaas ndoxu jinjeer moom li muy faj bëri na wante nag ay avantages am dama ciy sélectionner quelque dina dimbali ci perte de poids li ko dalee sa biir bi sa hanche ak sa cuisse yi dina dimbali tamit ci fonctionnement estomac ak pancréas bu baax parce que ku nekk xam na ne estomac ak pancréas seen fonctionnement su normalé rek da ngay am digestion bu baax dina dimbali ci risque tamit AVC ak cancer ñi nga xamante ne sëqët ak soj da leen a sonal ndoxu jinjeer boobu buñ koy faral di jël dina leen ci dimbali bu baax encore tamit ndoxu jinjeer boo koy faral di jël day raxas sa deret ñi nga xamante ne tamit douleur abdominale daf leen a sonal maanaam métti biir buñ koy faral di jël ndoxu jinjeer boobu daf leen di dimbali ñi nga xamante ne tamit seere daf leen a sonal ndoxu jinjeer boobu daf leen di dimbali ak ñi nga xamante ne dañoo amee ballonnement maanaam biir bu sol air suñuy faral di jël ndoxu jinjeer dinañ ci gis tawféex te it boo amee douleur articulaire maanaam méttitu yax ndoxu jinjeer boobu boo koy faral di jël dina la si dimbali bu baax te it anti-inflammatoire bu baax la ndoxu jinjeer boobu ni mu amee ay avantages noonu la amee tamit ay inconvénients ñi nga xamante ne nii dañoo diabète waruñoo jël ndoxu jinjeer boobu ñi nga xamante ne dañoo am problème cardiaque tamit waruñu koo jël jigéen ñi nga xamante ne nii dañuy nàmpal waruñu koo jël jigéen ju wérul tamit warta jël ndoxu jinjeer soit ñoom balaa ñu koo jël nañ dem ci seen médecin laaj leen bañ jox leen autorisation ñu daal di koy jël mais aussi sooy def traitement plante yi waroo koo booleeg ndoxu jinjeer soit avant nga koy def demal ci ki lay defal traitement boobu mu jox la ay investigation yu leer sinon soo ko defee mën na laa indil ay effets secondaires. ayca ñu def noonu ba beneen yoon ci seen émission astuce et santé naturelle di dellu tamit di leen fàttali ne bu leen fàttee abonné aimer laal cloche bi pour vidéo bu ñu dugal ngeen jot ci bu gaaw commentaire yi aussi loolu ñu ci laaj dinañ leen ci jox ay tontu yu leer bye bye ba beneen yoon.